asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport news channel. Nampalys Mendy transfert am bi nga xamante ni waroon na ko amal foofu la ci Turquie ci club bii di Galatasaray mujjul antu gannaaw bi nga xamee ne moom déggoo amoon na ci diggante ñaari club yépp muy Galatasaray ak Leicester City waaye nag lu aju ci wàllum tukki bi ak jàmp gi nga xamante ni mbir mi jàmp na ko moo waral ba transfert boobu mujjul antu. kon yow mi doon laajte li nga xamante ni moo aju transfertu Nampalys Mendy boobule dafa mujjee di nga maam fomm mujjul sotti voilà parce que ki nga xamante ni mooy agent bi daal dinay xam ne def nañu tout pour ngir war mën a def li nga xamante ni mooy teew ca Turquie ngir amal li nga xamante ne mooy visite médicale bi balaa waxtu bi di jot muy marché bi di tëj te xam ngeen ne bi ñuy annoncé yëf yi ak fi nga xamante fi la marché bi di tëjee daanaka mën nañu wax ne ci 24 heures lay toll te jamono yooyu la kii di Nampalys Mendy ak équipe nationale bu Sénégal ñu ngi woon foofu la ca Congo. dellusiwaat nag ngir war a mën a dem fële nga xamante ne mooy Turquie ba war a mën a amal visite médicale balaa heure bi di jot mooy li nga xamante ne mujjul woon antu kon transfert boobu la mujjul sotti Nampalys Mendy day mujjee des foofu nga xamante ne mooy Leicester City. Saliou Ciss moom gannaaw bi mu delloo ca France jógee Sénégal moom dañu ko ber du mën a bokk ci match bi nga xamante ni Nancy ñu ngi koy waajal ci weekend bi jàpp nañu ne sax amaan na match bi nga xamante ni Nancy war nañ ko joué waat next weekend moom amaan na Saliou Ciss du ci bokk muy semaine bële di ñëw loolu moom wóorul ndax dana ci bokkam déet waaye li leer moom bii moom du ci bokk ndax dañu koo ber ci jamono yi li ko waral na mooy tukki bi nga xamante ni amaloon na ko ñëw fii joué ci équipe nationale bu Sénégal mu def fi nag ñaari match yu rëy ci Ndakaaru contre Togo ak fële ca Congo nga xamante ni foofu titulairul waaye bi mu duggee minute yi ma fa def match bu rëy la def ndax deuxième bii bi nga xamante ni kii di Ismaïla Sarr dugal na ko sax moom Saliou Ciss mooy ci ko paas mu nekk joueur boo xamante ni jamono yi ci forme la nekk kon Nancy dinañu ko woon soxla trop ci match yi nga xamante ne mu ngi ci seen kanam voilà loolu waral na ba jamono yi kay di xibaar fësal nañu ne tukki bi nga xamante ne amaloon na ko moo waral ba ñu ber ko jamono yi du mën a bokk ci match bii Nancy war a jouer ci weekend bi ak ba ca topp buñ jàppee ne amaan na balaa boobu dina fekk dégg nga maam lii di quarantaine boobu la jeexul boobu mu ngi war a dox seen diggante ak Havre boobu next weekend lay doon maanaam semaine prochaine moom ki nga xamante ne mooy Saliou Ciss. Sénégal mooy dëkk bi nga xamante ni moo ëpp ay joueurs yu leen représenté ci li nga xamante ne mooy championnat yu France muy Ligue 1 ak Ligue 2 bi bu ñu xoolee réew yi nga xamante ni am nañu ay doom dégg nga maam yi football foofu la ca France gannaaw France Sénégal mooy réew mi nga xamante ni mooy ci ëpp ay joueurs ndax kat moom daal dina am lu toll ci 26 joueurs yoo xamante ni ñu ngi joué ci Ligue 1 ak Ligue 2 bu France. bu ñu xoolee nag jamono yi ñaari club yi nga xamante ni ñoo ëpp ay sénégalais mooy club bii di FC Metz ak Sochaux. Metz sax de mën nañoo compter joueurs yi nga xamante ne ñoo fa nekk ci jamono yi waaye bu leen fàtte joueurs yi nga xamante ne dañ leen able ku ci mel ni ñoom Amadou Dia Ndiaye nekkuñu fa ci jamono yi waaye daal joueurs yi nga xamante ne ñu ngi fa ba tey nii ñoo ëpp Metz moo ëpp club bi ëpp ay joueurs sénégalais foofu la ci Ligue 1 française bu dee ci Ligue 2 bi Sochaux mooy club bi ëpp ay joueurs ndax bu ñu xoolee Metz am nañu ko ci mel ni Ibrahima Niane am nañu Pape Ndiaga Yade am nañu kii di Lamine Gueye am nañu fa tam ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr wala sax ki nga xamante ne mooy Cheikh Sabali bu ñu xoolee tam ñii di Sochaux mën nañu wax ne ñeent ñu ngi fa wala juróom ndax buñ ci boolee seen coach bi nga xamante ne mooy Omar Daf juróom la ñuy doon ndax gis nañu ne Sochaux googule am na fa ku ci mel ni Makhtar Thioune am nañu fa ki nga xamante ne mooy Christophe Diédhiou am nañu fa tam ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Ndour voilà ak Joseph Lopy ñi mooy ñeenti joueurs yoo xamante ne ñu ngi foofu la ca Sochaux ak ki nga xamante ne mooy Omar Daf bi nga xamante ne doomu Sénégal la ak yeneen club yi nga xamante ne ñu ngi ci di nga maam championnat bi am ay doomu Sénégal ku ci mel ni Assane Diosé nekk ay Saint-Étienne ku ci mel ni Mbaye Niang xaw nañoo bari daal 26 joueurs muy ñaar fukki joueurs ak juróom-benn Sénégal am na ko ci Ligue 1 ak Ligue 2 française muy dëkk bi nga xamante ne moo ëpp ay doom yoo xamante ne ñu ngi football ci Ligue 1 bi ki nga xamante ni nag moo ci topp gannaaw Sénégal mooy Cameroun moo nekk ci ñaareelu place bi moom li nga xamante ni moom la Sénégal am moom xaaj bi la am maanaam genn wàll gi bu ñu xool maanaam Cameroun ay fukki joueurs ak ñaar wala fukki joueurs ak ñett la am ci li nga xamante ni mooy dégg nga maam championnat bu France topp ci nag ñi nga xamante ñooy ay Algérie ay Maroc yooyu yëpp soog a ñëw ay ñoom Mali voilà Sénégal daal moom am na lu toll ci 26 joueurs yu lay représenté ci Ligue 1 ak Ligue 2 française bu ñu xoolee nag li nga xamante ne moo aju ci wàllum transfert ñu gis ne nag dégg nga maam transfert yu bëree bëri xew na rawatina nag international sénégalais yi ci li nga xamante ni mooy 2021 bi bu ñu xoolee nag ci li nga xamante ni mooy France seetlu nañu ne moom itam mbir mi yëngu woon na fa ndax ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr ak Boulaye Dia mooy ñaari joueurs yi nga xamante ni ñoom lañ gën a ràññee sax ci transfert yi ak ki nga xamante ni mooy Diao Baldé bokk voilà ndax Pape Matar Sarr dal dinay dem Angleterre ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia ak Keita Baldé Youssouf Sabaly ñëpp génn nañ foofu nga xamante ne mooy France bu ñu ñëwee nag ci mbir moomu ngir mu gën a leer bu ñu xoolee championnat yi nga xamante ni dégg nga maam doomu sénégalais yi daal dinañu fay signé
bokk na ci France googu lañ koy tàmbale. Youssouf Badji dafa dal di jógee fi nga xamante ne mooy FC Bruges signé foofu la ca Ligue 1 bi ak club bi di Stade Brestois moom dañ koo able pour benn at. benn saison lay def foofu la ca Brest waaye Arial Mendy moom daal di jógee fi nga xamante ne mooy Suisse ci club bi di Servette moom itam daal di signé fi nga xamante ne mooy Clermont nekk ci Ligue 1 bi. bu ñu xoolee ba tey foofu la ca France kii di Ismaël Jacob moom daal dina jógee fi nga xamante ne mooy Cologne muy FC Cologne nekk foofu la ca Allemagne daal di signé ak AS Monaco moom Ismaël Jacob nekk germano-sénégalais waaye itam beneen joueur boo xamante ni moom itam binational la muy kii di Amadou Onana moom itam daal di jógee foofu la ca Belgique moom daal dina signé moom itam fi nga xamante ne mooy Lille. voilà moom Amadou Onana moom nekk doomu bokk Sénégal ak Belgique nekkoon fi nga xamante ne mooy Hambourg moom daal di signé foofu nga xamante ne mooy Lille. Pape Matar Sarr moom daal di jógee FC Metz signé fi nga xamante ne mooy Tottenham waaye nag ñu daal di koy appelé foofu la ca Metz kon foofu lay des ba saison bi jeex waaye transfert ba xew na moom joueur Tottenham la. ki nga xamante ni nag mooy kii di Abdallah Sima moom nekk itam joueur ñii di waa Brighton gannaaw bi mu jógee fi nga xamante ni mooy Slavia Prague signé ak Brighton waaye nag Brighton daal di koy appelé fi nga xamante ne mooy Stoke City ba saison bi jeex kon Abdallah Sima benn saison lay dóor foofu la ca Championship bu Angleterre balaa muy dellu siwaat ak club bi nga xamante ne ñoo ko signé di Brighton. ci Espagne nag bu ñu xoolee ki nga xamante ni mooy kii di Youssouf Sabaly Youssouf Sabaly moom dafa dal di jóge fi nga xamante ne mooy Bordeaux dal di signé ak Real Betis. ñu gis ki nga xamante ni mooy Pape Kouli Diop moom jógee ci li nga xamante ni mooy première division bi dal di signé ci deuxième division bi ak club bi nga xamante ne mooy Ibiza moom Pape Kouli Diop bi nga xamante ni yàgg na lool foofu la ca Espagne. Boulaye Dia dal di jógee fi nga xamante ne mooy Stade Reims dal di signé foofu nga xamante ne mooy Villarreal. ñu gis ki nga xamante ne mooy kii di Mamadou Loum Ndiaye moom dal di jógee fi nga xamante ne mooy Porto dem Alaves Deportivo Alaves dañu ko appelé foofu nag pour benn saison. ñu gis ki nga xamante ni tam mooy Mamadou Sylla moom jógee ci deuxième division bu Espagne dal di fekk ji kii di dégg nga maam Mamadou Loum Ndiaye ci Deportivo Alaves moom dafa dal di signé permanent deal moom kii di Mamadou Sylla nekk attaquant sénégalais ne doon joué foofu la ci Girona. moom tam ñëw na ca dégg nga maam La Liga bi ak club bii di Deportivo Alaves. Youssouf Sabaly wax nañ leen ko léegi moom signé na ak Real Betis. Amath Ndiaye Diédhiou moom daal di signé ak Real Mallorca gannaaw bi nga xam ne daaw dañ ko able woon foofule mu jógoon Getafe mu delluwaat fa ren ndax jamono yi mën nañu wax ne joueur ñii di waa Real Mallorca la gannaaw bi nga xam ne dafa daal di signé jamono dégg nga maam li ñuy tuddee permanent deal. Pathé Ciss nekkoon Fuenlabrada moom jamono yi daal di signé ak Rayo Vallecano nekk ci dégg nga maam première division muy La Liga. moom kon jamono yi mën nañu wax ne sax La Liga bu Espagne moom sénégalais yi lëmbe nañ fa lool ci saison ren bi. ñu gis ci Italie Diao Baldé delluwaat fa gannaaw bi ñu ko able woon ni ki daaw foofu la ci Sampdoria mu signé ak club bii di Cagliari. voilà Diao Baldé jamono yi joueur Cagliari la xam ngeen ne ay fan ci ginnaaw la dal di signé loolu waral na sax bokkul woon ci match yi nga xamante ne Sénégal ñu ngi ko doon joué ci fan yi ñu génn. kon ki nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré moom itam nekk joueur boo xam ne jógee na AS Monaco dem fa li nga xamante ne mooy AC Milan foofu la ca Italie ba tey waaye ñu xool fi nga xamante ne mooy Turquie bu dee ca Turquie ñu gis kii di Younous Sankharé bi nga xamante ne ni ki daaw mu ngi woon foofu la ca Panathinaikos moom daal di signé ci club bi nga xamante ne mooy Giresunspor nekk foofu la ca Super League bu Turquie ngir ñaari at la signé moom Younous Sankharé. Famara Diédhiou moom itam nekkoon fële ca Bristol City dem na foofu la ca Turquie signé ak club bi nga xamante ne mooy Alanya Sport fekk ji ki nga xamante ne mooy Babacar Xuma. Mame Baba Thiam bu nga xamante ne mu ngi woon Fenerbahçe moom itam daal di fay jógee signé ak club bii di Kayserispor ba tey foofu la ca Turquie itam nekk championnat boo xamante ne bu bari ay sénégalais la yaakaar naa li ñu fi lim bari na torop lii yëpp ay doomu Sénégal la yoo xamante ne seeni transfert xew na dégg nga maam ci li nga xamante ne mooy mercato yi ñu génn.